صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. bismillahi rahmaani rahim. ñu fas yéene rek tàmbale suñuy kàddu di ziar ak di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi toogal Cheikhul Khadim yàlla suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi tànd ak wér te li mu mbébét ci yoonu Cheikhul Khadim lépp ak lislaam ji suñu borom defal ko di ziar itam njabootuk Sëñ Tuubaa gépp. tey ji nag li ñu fi dajale mooy màggaluk Cheikhul Khadim gi di bis boo xamante ne daj na ci lu ne ba suñ borom fay ko ci loo xam ne mboolem lislaam ji xaj nañ ci mu woote ci ak cant ngir ñëpp jariñoo ndax buntub cant bi mooy tax ñëpp jariñoo. ñu gis ne nag bokk na ci li am njëriñ ci ñi màggal si ak fu ñu mën a bàyyi ko ñu yóbbaale loo xamante ne buñ demee dinañu gën a xamaat kan mooy sëriñ bi, dinañu xamaat lan mooy li nga xam ne mooy ndigali sëriñ bi ak jàngaleem ba bu ñu demee mu amal leen njëriñ fa ñu jëm. loolu nag moo waral Hizbut Tarqiyyah naka jekk mu xam ne liggéey bi dëgg la bernde la, waaye liggéey bi bu ñu berndeele yaram yi ci lekk ak naan war nañoo berndeel ruux yi ci xam-xam bu am njëriñ. moo tax nag ñu def liggéey boo xam ne naka jekk nañ ko daan defee ren nag dañoo dikkaat ak ay tablette multimédia muy livret multimédia yoo xamante ne dafa doon multilingue nga xam ne liñ ci jublu mooy jamono moo toll foo xam ne xam-xam yi faw nga tërale ko noo xamante ne nit ñi amatuñu jot, waaye boo ko jotee rek li nga bëgg lépp ci xam ko ci sëriñ bi, ci yoonu murit ak ci Touba daf lay gën a yomb ci langue yëpp nag, muy anglais muy français muy arabe muy wolof. lii nag dañ ko jël teg ko ci loxol comité d'organisation ci njiital Cheikh Mamadou Bachir ngir gan ñi muy officiels yi muy ambassadeurs yi ak ñëpp buñ dikkee lu bokkut ak téere yi nga xam ne dañ leen ko jox naka jekk, lii buñ leen ko joxee moom faw xam sëriñ bi xam yoon wi dafay gën a gaaw. kon loolu moo doonoon objectif bi, ñuy santaat ci li nga xam ne mooy collaboration bi ñu mës a def naka jekk. Hizbut Tarqiyyah nag innovation technologique dafa mës a doon yitteem ndax li ko tax a jóg moom xam nañ ne vulgariser maanaam jàngaleem Sëñ Tuubaa nu mu gën a yaatoo. waaye loolu dafa dugg rek ci biir processus boo xam ne amul fu mu yam, jël noot xam-xam noot technologie jébal ko lislaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر